asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli ñi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. Abu Muhammad dafa wàcc ci otoom wàccaale xar bu mu jëndeeloon am njabootam. bu muy wàccaale xar bi nag ci la xar bi rëcc dugg ci kër ay jirim. yaayu jirim yi nag bés bu nekk da daan toog dëkkandoo yi di ko indil ab sarax, ndax dëkkandoo yi dañoo taamu woon bés bu jot dañuy indil yaayu jirim joojee ab sarax. soxna si doon génn ngir jàpp xar bi ci la dajeel Abu Muhammad ak coonoom gi mu doon dàkkee xaram. ci la ko nee jërëjëf Abu Muhammad, yal na yàlla nangu sarax bi nga xamante ni si moo nga ma defal. ci noonu rek Abu Muhammad xamul lu muy wax, mu daal di koy wax ne ko jërëjëf, yal nañ yàlla nangul. maa ngi jégalu nag si li nga xamante ni si yéex naa koo def muy sarax bi, maa ngi jégalu bu baax a baax. ci noonu rek Abu Muhammad wëlbatiku daal di jàkkaarloo penku, daal di yëkkate ay loxoom ñaan boroomam ne ko buur yàlla, yal nag ma nangul sarax bi nga xamante ni si moom laa def nii, def naa ko ngir yow yàlla. daal di wàññeeku nag daal di dem këram. ba mu eggee këram nag waa këram songu ko ne ko ana xar bu ñu dëggoon, waaye Abu Muhammad daal di nay jaaxle lool. mu àgg rek daal di jubali directement ci néegam. ba mu xëyee ci fajar gi nag Abu Muhammad daal di nay dem jàkka ja julli te boole ko di ñaan yàlla ngir yàlla yombalal ko, ndaxte moom yorul lenn lu dul lu mu def ci poosam kese. bu ñu xëyee ci suba si nag ci la Abu Muhammad jubal daal di dem sa jaaykatu xarma, daal di tànn xar bu gën a rëy sax xar bu mu jëndoon. ginnaaw bu mu tànnee xar bu gën a rëy bu mu tànnoon démb, daal di nay laaj jaaykat bi ne ko xar bi njëgam ñaata la. ka doon jaay xarma nag daal di koy tontu ne ko Abu Muhammad, xar bi moom tey amul njëg, dama la koy may ngir yàlla rek. Abu Muhammad foog ni loolu ay kaf la, mu jël xar bi dugal ko sa oto, daal di taxaw waxaat ak moom ne ko waxal waay, bàyyi sa caaxaan yi, nga wax ma xar bi ñaata lay jar ma fay la dem ñibbi. borom xar bi daal di koy tontu ne ko Abu Muhammad, tey xar bi moom amul njëg. Abu Muhammad daal di koy laaj lan moo tax tey xar bi amul njëg. borom xar bi daal di koy tontu ne ko yàlla daf ma wërsëgal wërsëg bu yaatu fan yii, moo tax tey dama niseroon ne tey client bu ma njëkk a gis ak xar bu mu mënti tànn, xar boobu dama koy may ngir yàlla rek a tax. te yow Abu Muhammad, yow yaay sama client bu njëkk si niki tey, kon xar mi sa xar la, def naa ko ngir yàlla te yàlla rek a tax. Abu Muhammad daal di kontaan loolu, daal di jubali këram. kon mbokku jullit ñi, vidéo tay bi jàngat yiñ ci mën a am, nañuy dimbali suñu mbokku jullit ci di bañ a tas seeni yaakaar ak di leen dimbali te yàlla rek a tax. ndax yàlla nee na lépp lu ngeen di saraxe ngir yàlla, man maa leen koy remplacer, ndax man maay di wërsëgalaakoon. kon lépp lu ngeen joxe rek ngir yàlla, kon loolu yàlla da koy fulandi. kon mbokk yi nañu xam ni lépp lu ñu génnee rek def ko ngir yàlla rek a tax, kon loolu nañu xam ni loolu ñàkkuñu ko, ndax loolu yàlla nee na moom moo koy remplacer. te remplacer bi yàlla di def loolu lu màgg la. kon mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SNTV Production. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.